ngir nag ngeen di mën di jot suñu vidéo fii ci 5M TV Sénégal da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner soo paree nga bës cloche notification bi activer toute la notification mooy tax nga jot vidéo yi saa su nekk nga aimé vidéo bi partagé ko ba ñëpp jot ci lii nag doo ci fay dara te di ñu jàppale ci suñu liggéey. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké dañoo déggoon ci sa waxtaan nga wax ne dafa amoon ko ñëw ci Serigne Fallou Mbacké ne ko Fallou Mbacké daa am ko ne ko diw dafa bëgg jigéen lool. mu ne ko loolu yàqut góor. mu ne ko loolu yàqut góor. d'accord Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké lan moo tax Serigne Fallou Mbacké wax ko loolu. ndax góor jigéen rek la war a bëgg. ndax lan. ndax moom rek ka fi nekk moom li suuf si xum-xum. góor jigéen dong nga fi nekk. Mbacké kaddu yi leer na jërëjëf Mbacké kontaan nañ lool ci kaddu yi jërëjëf kon mbokk yi ñoo ko déggandoo dégg na Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké kaddu yi mu wax mu nekk nag lu am solo lool nag ndax góor nag warut a bëgg kenn du ko jigéen mais nag góor warut a bëgg moromu góoram kon nag mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah fii ci 5M TV Sénégal seen mbokk la woon Cheikhouna Bamba Mbacké jërë ngeen jëf. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.